yaakaaru Pikine waaw pare na de ndeysaan dëgg la loolu la ñu ñaan yàlla waaw loolu la ñuy ñaan yàlla mu pare Modou pare ndax làmb ji dafa yàgg àdduna yëpp wërngal këpp ñëpp di ko xaar di ñaan yàlla ma defal leen jàmm defal ko promoteur bi defal ko reporter yeeg askan beeg ñëpp staff yeeg monde entier waruma wax Sénégal ñëpp ñëw mu doon fête bu mag ndax loolu yëpp développement làmb la waaw ñu ñaan yàlla yóbbu ñu ci jàmm kenn bañ a manqué pël bi nee na moom man moo ëpp doole de làmb xale waaw foofu la toll moom moo toll foofu ci foofu la toll bitugu mbagg la foofu la toll waaw bitugu mbagg de xool bi magasin rek jeex na ñun nag ñooy grossiste bi dip moo ñu wax waaw est-ce que jour ba du nekk grossiste bi moom non mënu ko nekk grossiste moom grossiste du wër bitugu mbagg mooy wër grossiste moom moo ñuy wër waaw parce que nee na bu ngeen jàkkaarloo dimanche ba bët set lundi ku seeti mu loolu na wax bi Ama dalee ci kawam lan la yëg kon ça veut dire day toog ci victoire loolu la gis c'est normal mais est-ce que dina ko fa fekk waaw lim yaakaar bëgg-bëggam la wax te c'est normal mu wax bëgg-bëggam c'est normal ñu dañ ko koy nangul mais man daal li may def di ñaan jàmm rek yàlla nañ yàlla defal jàmm bañ ñëw arène nationale ci kàttanu yàlla waaw léegi arène nationale daal yaakaar naa dinañ gis roi des arènes du ma ne dinañ gis Modou duñ gis xarañ roi des arènes la ñuy gis ndax noonu lay doxee noonu lay waxee te noonu lay comporté woo te lamb ji noonu la koy bëree bu soobee yàlla mais tooli baayam ngeen di bëree de Pikine dëkkam ngeen di bëree waaw ñun nag dañoo ràññeewul loolu déedéet xàmmeewuñu Janj ak Joor amul dara luñ fay calculer buñ ko tuyoon seen biir kon ñu bëree ko fa yàlla xam na loolu moom ñu meew leen faa dem moom te mun toolu baayam te nga mën a ñëw toolam seetaatal li ngay wax yow Modou di nga tudd Modou tudd ragal yow ak ni nga ko xamee yow nga ne nitu làmb nga ne topp nga làmb nga tudd Modou tudd ragal waxuma la Ama Modou laa la wax mais sëll bi waxuñ si waxu sëll bi da nga tudd ragal may la ak ni nga nekkee nitu làmb di nga tudd Modou tudd ragal waaw gaa ragalul mais Ama ku mës a gëdd ku nekk dellu nga ginnaaw ak ñi muy gëdd ragalu leen gëdd beeg première 5 minutes yi loolu ñu large ñu lépp lu mu yor ñoo ko ëppale lépp lu mu yor ñoo ko ëppale moom Ama Baldé waaw kontaan ci yow jërëjëf jaajëf ok mbaa bi jaral nañu de mbaa bi jaral nañu de bii wallahi asim jaral xanaa seetlu ne kon si kat na suñu borom dañ ko duma dañ ko daal incha allah rabbi mu neexee yàlla dañ ko duma dañ ko daal mu dig leen ni duma ñaari duma moom mënta ne moom yàlla xam ne dañ ko duma dañ ko daal Modou fasu naal góor ak fasu mbayal bu ñoo dawandoo wallahi asim xam nga wax ji lañ moom ñun moom muy wax ji ñu ngi ànd ak suñu mbër di liggéey di préparé di ànd ak suñu mbokk di waaj di ñaan yàlla ma ñu ndam ci kàttan suñu borom jërëjëf